yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci jamono yu ne ak saa su ne mbokk yi mel ni ñu koy faral defee saa su ne di seen jotaayu kàggu mag ñi waaye tam mbokk seen jotaayu kàggu mag ñi tam mën nañu wax itam jotaay bi nga xam ne muy jotaayu Wadduha buñ ko waxee itam xel yëpp day delluwaat ci jëmm ju baax gi lee di El Hadji Mara Cissé El Hadji Modou Cissé tabarkàlla di doomu njaarim gi lee waaye itam mu ngi fii ci diwaanu Ndakaaru géej waaye en face lycée Mame Limamou Laye ñu am mbégte lool saa suñu jokkoo ak moom waaye itam nu ma ko waxee waaye du man rek waaye askan wi ci boppam ñooy bëgg rek saa su ne itam ñuy faral di def jotaay bu demee li ni mel dañ ci sori lool dañ koy bàyyi kàddu gi El Hadji Mara Cissé asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah Mouhamadul Amin auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahul qawli amtana ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax Mouhamadul Amin di nuyu mbokk mi si caméra bi macha allah di ñaanal équipe bu jàmm ji info yëpp macha allah ni ñu koy waxee yal na leen jàmm sonal yàlla defal leen ko defal ko su réew mi waaye defal ko réewu jullit yëpp defal ko àddina bi yëpp macha allah. rek nu jàng fatiha ak la jàppandi si xul wallahu ahad fàttali ko way jiitu yi yal na yàlla yeesal yërmande sa ñoom waaye yal na yàlla yeesal njéggal sa ñoom yal na yàlla leeral seen gannaaw di nuyu suñu kilifay diine macha allah di leen di ñaanal nuy gën di fi yàgg tey gën di wér di ñaanali suñu kilifay aada lay seen yéene si réew mi àgg fa say xéwal yàlla kàttanal leen ba mën fay àgg fa tabarakallah Mouhamadul Amin nu ngi lay wax bismillah si daaray Wadduha. askan wi yëpp namoon la lool tabarkàlla mu mel ni itam dañ koy waxee saa su ne itam dañ lay fekk lu bare bari nga nekk ci ay jotaay yoo am solo El Hadji Mara mu mel ni dañuy njëkkee rek ci ay kàddu yoo xam ne xëy na waxtaan bi mënuñu waxte tudduñu ko rek muy ay ndaw yoo xam ni ñaari fan yi mën nañu wax ni daanaka wàcc nañu te mën nañu wax ni génn ndaw xale dafa metti lool dafa yaakaar daal di juddu waaye nag dogal suñu borom dañuy natt rek lu nangu muy tey artiste bi nga xam ne comédien bi nga xam ne muy Mbaye Sapar dégg nañ ko waa Mbaw muy soxna soo xam ni Sénégal yi amul yenn lool tane lool ba del ci ay soxlaam waaye tamit suñu borom tamit moom ko di la bàyyi rek Fa Mbaw moom itam ak Mbaye Sapar nga jàlle ci équipe bu Wadduha ñëpp macha allah si sama kaddu nu ngi leen di jaale di mosawu seen njaboot di ñaan yàlla na nu mottalee seen ndaw aljana na nga ko waxee rek faatu benn woyof si waaye rawatina bu xelel macha allah artiste comédien boobu muy Mbaye Sapar ndeysaan si ni nu koy waxee toujours rek te sunu baay ba daan koy wax yàlla yokk yërmande si moom muy Alxaaji Ibrahima Sakho ne ku xëy rek ba takk sa ceinture wala nga ñoor sa caaya war ngay ñaan caaya ji kat wala ceinture bi nii ma ko tëjee yàlla bu ma ko kenn tekkil kasaaka it kii tëj walisam war a tukki muy ñaan kenn bañ ko tijjil walisam mooy faxanlu li ma yorit te dee it mbettee rek si lay ñëw dafa nga ki nga xam ne dégg naa ay 11 heures def na esthétique 13 heures mu nekk barsaq loolu suñu borom rek a ko sañ macha allah mi ngi koy ñaanal di ñaanal Fa Mbaye Mbaw ndeysaan moom it yàlla tegoon ko natt ñu ngi koy waxee rek coonaam yàlla na yem àddina ñoom ñëpp macha allah ni nu demee yaakaarlu na ndax macha allah tawat ñaara day effacé ñaawteef te tawatam ku ko tegoon bët rek xam ne mu ngi doon dund coona ni ñu koy waxee nag dañ koy ñaanal coonaam yàlla na yem fii si àddina macha allah te yàlla defal ko aljana nu ngi mosaw ay mbokkam di leen di ñaanalit macha allah Mouhamadul Amin Muntaxa profité waxaale si rek si ne nit ñi nan di bàyyi yàlla xel bët ak làmmiñ lu xéewal gu ñu santal yàlla bu baax tey ut kiir laay waaye fa tabarakallah lu xéewal gu ñëw rek nga ñëpp yëg ko alhamdulilah ndax waama bi nihmati rabbika fa hadis waaye muy ànd ak kiir laay waaye daal ko si yàlla mayeti nga daloo dara macha allah na nga ko gàllaajal boo paree nag dénk ko yàlla booy partage nga doog di partage tey Mouhamadul Amin ñëpp di lay gis ñëpp di lay tudd macha allah war na am lu mu àndal macha allah ñu ngi ñaan yàlla
xaare aljane tout tànk yooyu nga xam ne doonoo demaale ndeysaan ni masawu seeni waajur it macha allah ndax lu metti la faatu moom benn woyofu si waaye rawatina bu accident macha allah. tabarkalla jërëjëf El Hadj Mara Cissé tabarkalla ñu di ko santaat mbokk yi ci buntu boobu nga xam ne mu nestu woon ñàkk tam El Hadj Mara mu mel ni rek dañuy dugg ci jamono gi si jamono ji nga xamante ni tam doon wàllu woo xam ni seetlu nañ ko deret yu bari di tuuru mu nekk loo xamante ni lu doy waar te sunu bàyyi gi daana wax ni sunu maam jël di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daana wax ne nañu sang réew mi ko sangul dana yéeme lool buñ ko sangu rek danañ ko sang ak deret buñ ko sangul ak ndox wallahi ndeysaan te foog naa dégguma woon ko laaj ñàkk la nu ko war a sange te c'est déjà parti fa tabarakallah loolu weesu na wallahi Mara ñu ñëw ci wàllu woowu surtout jamono bi kenn xamatul yenn yi tayef la kenn xamatul lu mu doon léeg-léeg ci lu doy war bu ñu ne lan ak la ki diw ak diw luy jote wax loo xam ne lu am solo tax mu war koo def lii El Hadj Mara jamono ji lan la ndax tayef la wala dafa am leneen loo xam ne mu ngi tàmbalee rax ci réew wallahi connecté woo ak seytaane rek Mouhamadul Amin connecté woo ak seytaane mooy tax may yàgg di wax ne ku yàlla def ngay jullit war nga di muslu sa kéem kàttan la yàlla booleel si soxna it ngay muslu dëkkuwaay ba nga dëkki liggéeyukaay ba ngay liggéey daamar ba nga yore fa tabarakallah su loolu amee rek yàlla mën nay def ba li ne wax xisbu seytaan doo am ku sa connecté wu tax xisbu seytaan seen promotion bu dee def 1000% it si pertange rek lay mujj defe nga ne macha allah ki nga xam ne laaj ñan ko deretu wayjur mu def pexe ngir fexe ko ut ndax di si ut àddina ki nga xam ne bii deretu njaboot lañ ko laaj wala deretu soxna wala loolu xam nga du ak jullite nekk fa te ala inna xisbu seytaani humul xaasiruun defe nga ne li nga fi doon dégg kii faatoon ay doomam ba nu ko laajee mu ne pour moom ganaar la doon rendi xam nga nekku fi woon mooy tax gaaw a rey gi ngay dégg yëpp mooy seytaane boofu na si xol yi macha allah mu ngi daw si deret nit ñi daw goo xam ne tension bu amee tuuti rek dootu doon nit saytaane la ni doon mooy tax macha allah fu problème amatee nit ko xaddis waxee rek soo doon daw doxal boo doon dox taxawal boo taxawee nga toog nga jàpp te tudd yàlla boo gisee tension yi ni ma koy waxee léegi ak tendance yeeg yeneen yi du si parti yi rek xam nga sunu réew si ndeysaan nga xam ne ni mu ndawee si saaxir noonu ne plus de 300 parti mu ngi fi ku si nekk wane ne moom moo man moo mën a conduire nga xam ne àndandoo tàppe xolleeg bennoo xaw nay sore te loolu nag si kër yi la tàmbalee si kujje gi si doomu baay macha allah si quartier yi ba fali la alhamdu wa sukru comme noonu nga koy waxee rek saytaane léegi réseau dafa yaatu te ku nekk nag war nay muslu si bañ ji connecté woog réseau saytaane ndax ne naa nu promotion bay man di toll balay roox gee di dem bar sàq nga koy njëkk rëccu te wax yeesu billah soo gisee borom bi allahu ahlam mooy tax macha allah nan koy waxee rek boobu buy rëy tam tey metti bu tuut am jàmm ko gën connecté au réseau seytaane ngir ami million wala ay milliards wala ngir siiw ñëpp di lay tudd mooy toujours yaa ngi xalaat ne danañ la war ndax boo xosee connecté wu rek moomatoo sa bopp loolu la mën a def loo da nga koy def ndax da ngay bañ a perte sa pouvoir pacte ba nga signé ak ñoom da ngay bëgg di koy garder toujours loolay tax nuy war di muslu def ngeen ni ñuy coowee léegi sunu réew mi si franc-maçon ni ñuy coowee sunu réew yi si ñaari tur ñi ni coowee réew mi si trafic yi ak faux léegi lu nekk faux macha allah fay la alhamdulilah sukru nu war a defaraat toogaay yi war a gën a dellu si yàlla defar njaboot gi ndax macha allah kii nga xam ne yàlla def na 60 ans ak 70 ans mot moom lu bëreem dem na waaye nag li ko yàlla may say njaboot ñoom nan lan war a mel
nan lañ war a mel na leen gën di xirtal nit su imaan nekkee si moom rek ihsaan daf koy yomb te bu ihsaan nekkee si nit yu bëri daf koy jomb waaye daal macha allah ñiy faat ñëpp ku si faat nit sa sensé rek buy saytaane yi génn saytaane bu la doon poussé rek commencé nga rëccu am naa xarit boo xam ne ndeysaan defe naa ñi bokk si Wadduha ñu bëri doon nañ dégg turam muy fay Tëngéej macha allah mu doonoon wóllëre si man doonoon ku yàlla baaxi ku ragal yàlla kooku macha allah xam nga nan la faatoom mu ngi toog si daara xam di bind ku mu bokkal ndey ak baay fekk ko fa ak martu xaw ma événement boobu yaa ngi ko doon déggam déet war na am 4 ans dóor ko mart muy dem mu fadd toog si kawam dóor ba mu sedd te noo bokk ndey ak baay xam loolu war na noo sang réew mi comme ni nga ko waxee te sang gi nag bëri istixfaar bokk na si bëri salaatu ala nabi bokk na si di saxool laab dinaa koy wax dans si bu rëy la di tukki wala génn sa kër te amewuloo njàpp wala léemuwuloo loolu moom na ko ñëpp bàyyi xel loo yàkkamti loo sañ sa surtout soxna yi bala nuy def dara yooyu nuy teg seen kanam ba nga xam ne dañuy bañ bu ndox tooyoo mu yàqu nañ jàpp ba pare doog koy def macha allah ndax feeg yaa ngi laab rek da nga di mucc xañ na buñ la sànnee dara waaye bu fa laab néew rek day mel ni essence boo xam ne yónnee nañ ko safara defe naa ne essence foo ko si loo ko sotti bu safara ñëwee rek wax yaas billah tabarkalla jërëjëf El Hadj Mara Cissé muy leeral yu am solo tabarkalla seen jotaay Wadduha tabarkalla El Hadj Mara mu mel ni ba léegi ñu ngi ci wàllu woowu wàllu xëccoo ba léegi ndax dafa am importance ñu ngi jëm ci ay élection gis nañ fi jamono ji rek sorti bi nga xamante ni Ousmane Sonko génn na ay attaque dëkk ba nga xam ni te Ziguinchor dara tuuru fa boo xamante ni jàppal bàyyil ay mbir yu doy waar xew ci demaguñ sax ci élection locale yi daanaka fu mu ne dañu naan réchauffement rek la ñu toll jamono ji El Hadj Mara mu mel ni tam wàllu woowu nañ ci wax ci wàllu élection yi ndax ñëw nañ ma la ko waxee sànq buñ ci demee toll ñëpp ñoo war a bokk ci wàllum xëccoo alhamdulilah Mahamadul Amin xul allahuma malikul mulki defe naa ñu bëri jàng nañ ko tey ni ñu koy waxee ne yónni ma su fa yàggul rek yàq fa xam nga macha allah am na politicien bu doon wax anti système sensé système bi baaxul waaye dafa mel ni léegi moom mooy système bi ndax bu fekkee ne ku meree fene ñëw na wala ñi fi mosoon a nekk ñu si bëri na nga ak moom ëllëg luy mën di amit système boobu mooy continuer kon jàpp naa ne am na nu doon campagne bu fekkee defar rek la du jar yenn yi macha allah te mooy ni ñu ko waxee léegi rek soo doon yónnee benn xale ñu sonnal laag yónni ma papa yónni ma ne la nga koy yónni su fa yàggul li dana fa yàq si misaal mooy yónni boobu nga koy yónni am intérêt mu ngi si macha allah day mel ni ko ñuy xëccu ñëpp bu fekkoon defar ak jagar rek maa ngi nii kat su ngeen ma wóoloo yi danaa def li yëg macha allah du jar sànnante xeer du jar wax safaan du jar tamit def ay mystique yoo xam ne ñu bëri mën nañ see loru te it attention surtout ñi am baat surtout ñi siiw ñi yàlla may nu leen di tudd noonu ñuy moytu ñoom si ñoom la war a ëppee ndax bëri na sacrifice yoo xam ne mën nay jaar si bunt bu nekk nit dana lay may oto sax te sacrifice la si lan jox ko ku siiw ku ñëpp tudd macha allah fekk te sacrifice moo nekk si biir ak leneen loo xam ne mën nay am lu sa nëbb mooy tax macha allah kuy jaxasoog ñenn ñi day yokk loo doon muslu rek day koy yokk te gën a dénk sa bopp ak yàlla ndax ñu koy waxee lépp yàlla la waaye comme ni ma koy waxee ne sunu borom dafa am noonu jullit yoo xam ne daf ko waxoon ne ko danaa làngale si digg yoon bi ba nga xam ne ñu néew noo lay topp fa tabarakallah ñu néew ñooñu nag jullit bu si nekk rek war ngay dëgëral sa pas-pas ba bokk si fa tabarakallah te bokk si bu amee rek mën ngay mucc si lépp loo xam ne pexem seytaane la doon ne si jamono joo xam ne ni nga ko waxee ndëgg sarax yi dafa bëri macha allah moom lay wax toujours rek ne ku mucc rek àgg si misaal foo mënoon di dem tege si yoon te lenn gàllankooru la yàgg dox bi mën na yeex waaye di nga àgg waaye léegi macha allah ndëgg sarax yeeg
sànni tooke yeeg korte yeeg yeneen ak yeneen mooy tax falilaa alhamdu wa sukuru yàlla gën ñuy dolli sutura te yàlla gën a fóor xol yi nu gën a yéenante jàmm su loolu amee rek lépp danañ di defaru fa tabarakallah su ma juumul Sénégal a ngi doog a am ñeenteelu président depuis 1960 ba léegi sunu habitants doon plus de 16 millions kon tegtal la si ne ñëpp mënunoo doon première fa tabarakallah kon ku yàlla dogal si yow loolu yàlla def nga yor bi dew ba sa la ko yàlla joxe nu nangu dogalu yàlla la yàlla cëralee su jeexee nga delloo ko delloo bu rafet keneen ku yàlla dogal si moom mu jël continuer fa tabarakallah Mouhamed Amine yéen ñi xam-xam itteel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net kon nag bu ko kenn wuti